benn waaye daf ma woo ne dafa yor camion nekk ci àllu Tamba bi noonu doon yóbbu ay marchandises pan ci àll bi daf ma bippee sax daal di bàyyi ma jékki-jékki woo ko bi ma ko woowee mu ne ma waaw xaw ma kan ma ne ko non du moom de mu ne ma kon damaa jaawale de ba mu yàgg mu ne ma léegi kon li ma ko jaawalee te ma la ko wax rek te yàlla tax man ko waaw lan la mu ne man de damaa yor oto fi nekk doon yóbbu marchandise xaw ma fan ci côté Tamba bi noonu ma ne ko léegi loo bëgg mu ne ma damaa bëgg nga dimbale ma ci crédit bu doon 200 francs sax la quoi ma jéem a woo ki ma yónni woon ne ko damaa pan fii ci àll bi quoi nga dimbale ma ko ngir yàlla ma xool sama compte ne ko non yoruma fi lu ma 200 de léegi mais am naa crédit bu bari léegi da nga may jox numéro ki nga soxla ma wool la ko ma joxe numéro bi ma wool ko mu ne ma kooku papaam la ma woo paa bi jot paa bi sant ci yàlla bu baax quoi ne ma léegi baax na kon maa ngi koy envoyé mécanicien léegi mu ñëw waaw bi mu ko envoyé nee na nag envoyé na ko mécanicien man fàtte naa ko sax parce que dama ko defoon te yàlla rek tax parce que li ma wax la man ko non loolu dara yow man ñaan nga ma 200 aw ma 200 mais jox nga ma numéro bi ma la war a wool ki la war a dimbale kooku wool naa la loolu kay amul benn problème loolu dara newu ci paa bi ne ma léegi jot nañ ko envoyé nañ ko mécanicien bi jërëjëf fi nekk damay doog a génn ci jumaa ji waaye fi ne nii comme fasaale naa la wax man ko nga man de dama doon def te yàlla rek tax parce que léegi ci suba ga booy bi woowaat ma dama maa ngi kontaan nag vraiment parce que situation yi ma fekkoon mooy loolu waa ji génn nañ ma waa jël si nañ ma ba pare jeex na équipe gi daal léegi ne ma góor gi nag da ngay fexe nga dégganteeg moom quoi paa bi mi ngi tudd Babacar Tall ma daal di woo paa bi ne ko taal yi de war nga xam-xam lañ moom waaw taal yi moom borom xam-xam lañ defal ma ñaan bu mais booy moo ma ni dafa gisal paa bi dafa la ay mbir quoi parce que wax daa waat ba ma gëm daal li muy wax waaw mais paa bi rek bu ma dégloo ay waxtaanam ne ko man doo bëgg nga dimbali ma ngir yàlla defal ma ay ñaan mais li may wax lépp wax dëgg neex yàlla génnul alxuraan génnul sunna tuddalu ma benn sëriñ laalo ñu dem ay 3 jours 4 jours mu ne ma léegi damaa bëggoon fi nekk di comme téye naa sama course nii ma dimbali la ngir yàlla te yàlla tax ndax rek maa defal loo xamante ni faaw ma dimbali la ci man tamit ndax sama doom laa am vraiment mu nekk situation nga wool ma ko léegi daal ma bëggoon laa dimbali rek man tamit voilà léegi fa ngay fexe ma am juróom-ñaari kilo guro xaw ma juróom-ñeenti kilo guro daal man ko est-ce que am naa loolu fi mu nekk nii ne ma léegi ko da ngay xool li nga am léegi na man ko am naa fi benn 15000 de mu ne ma 15000 da ngay fexe mu ñëw léegi nii man ko non fi mu nekk dafa guddi parce que ay 21 heures jot na fi mu nekk nii fii Sébikotane léegi da ngay bàyyi suba teel naa la ko dugalee incha allahu rabbi waaw courant bi nu waroon a fay ci laa ko jël jox ko ma dem envoyé ko 15000 mu ne ma jot nañ ñu dem ba ay boori 15 heures mu ne xaw ma ñan ñëwaat nañ léegi fi nekk faaw ñu dolli kilo guro gu weex sa waay lu mu wax ma def ko ma génn waat 5000 envoyé waat ko boobu ba léegi nag xaw ma ñaata laa dugal 7000 8000 jënd guro nañ jënd kuddu cuuraay yi nañ def noonu daal la ma toppee ba mu yàgg mu paas ma benn doomam bu ñuy wax Cheikh Tidiane ni paa bi woo ma ne ma Cheikh Tidiane ngi noonu jógee bi dëkk ba di ñëw man ko man maa ngi Sébikotane de boo ñëwee ba côté Diamniadio rek taxawal foofu man dinaa la jël si sama moto incha allah Cheikh Tidiane ñëw dem Tëngéej ne daf doon nelaw ci oto bi quoi ay 19 heures lañ ma woo fii paa bi ne ma Cheikh Tidiane nee na agsi na mais da doon nelaw jàll na xaw ma fan léegi da ngay jéem a jokkoo moom daal ma jox numéro Cheikh Tidiane ma woo Cheikh Tidiane waaw ma woo ko mu ne ma maa ngi Tëngéej man ko fan nga nekk Tëngéej mais da ngaa sori mënoon ngaa taxaw Diamniadio rek su ko defee man ki lay gën a jege mu ne ma man dama doon nelaw ci oto bi indi ma ba Tëngéej man ko Tëngéej daal bul sori kon léegi baax na taxawal ci terrain basket bi rek waaw boo taxawal ci terrain basket bi rek man naa la fekk naa la jël si incha allah jëlu ba sax sama moto ma toog daal di dugg oto dem fekk ko fa xalaas dégg nga maanaam mu dem fekk ko fa waaw lii xëy nga bam ko fa fekkee nag Aba daanaka mënees naa wax ne fa la àddunaam yàqu lii de moom daa xeeñul sax neex li xeeñul neex de doy dalul xel de ko ma ne la ba mu ko fa fekkee daanaka fa la àddunaam doxee yàqu passe-partout doxalal xam nga Aba si genre cas yi bëri na ñoo xamante ni dund nañ ko ñu leen di woo ñu jënd ay crédit mais moom particularité mooy booy bi dafa déplacé wu ñu dajati ngeen ñoom ñaar ca daje ba nag la fa xew moom lañ lay jox déglu ma dem toog nuyoonteeg moom bi rek expliqué néeg naa waaye nag fi nekk damay jàll comme gis naa la rek baax na damay jàll daal may jox ñaari butéel yaa ngi nii ma teg ci saa si nag paa bi woo ma ne ko gis naa ko mu ne ma waa gisante ngeen baax na léegi mi ngi noonu nag yow rek yaa tax nag mu ñëw waaw yow daal yaa tax mu ñëw say mbir daal la ñëw ma ne ko ne nii moom rek maa tax mu ñëw mu ne moo yow dong yaa tax mu ñëw yàlla xam na ne bëgg na laa defal ay mbir daal bala faa jógee ci kàttanu yàlla suñu borom bi léegi daal moo ngi noonu mais nag day lekk day naan ak situation yi tabaski gi bëgg a ñëw nii nga ñëw dafa ñëw ngir man xanaa léegi lu ma for rek di ko indil di ko jox rek amul benn problème ci saa si noonu ma génne 2500 jox ko mu ne dafa war a fanaan ni xaw ma la ma génne sama téléphone jox ko sama téléphone Itel 1556 moom laa ko jox ne ko fi nekk nii man foog naa sax fa la yëf yi yam quoi mu ne léegi day fanaan ci benn juma xaw ma jàkka fa lay defee noonu parce que xamul fenn kenn ci dëkk bi daay dem ci suba ga ay boori 10 heures 11 heures yooyu mu woo ma ne ma voilà léegi affaire yi alhamdulilah gis naa affaire yi léegi leer na léegi da ngay fexe ñu gisee ñëw boo ñëwee ma wan la sarawaan nga wax ko sa soxla mu jox la li ngay laaj nga dem sa yoon loo bëgg man ko man daal fi nekk nii waxoon naa ko paa bi man daal xale laa maa ngi foraatu fi nekk nii sama mag laa fi nekkaloon sama mag dee na
man maa ngi fii di ñàkkante sama jabar laa fi yor ak samay doom xale laa damay taqale fi nekk nii nag ñi wekku ci man dañoo bari lool fi nekk nii daal man wërsëgu yaatu daal laa bëgg ak ngëm yàlla rek goo xam ne damay wéy ak moom ba faaw bañ a murtad man daal lii laa lay ñaan nga mun cee jox sama njaboot jox sama waajur yi mun cee dimbale julli di ci barke Muhammad man daal lii rek laay doyee alal soxla ma ci pour leneen bu dee mën na ma daal mu dimbale ci mu ne ma kon baax na jeex na dégg naa ko daal di dem ne dafa fanaan ba pare bi mu fanaanee nag daal di génn dama waxtaan naa kilifa yi de waaw waaye fi nekk de guro lañ ma laaj fi nekk nii man ko guro waaw mun ma waaw dañ maa laaj fukki kilo guro ak juróom-ñaar man ko fukki kilo guro ak juróom-ñaar kooku man mun ma ko jënd jamono yi de waaw mun ma ko jënd jamono yi de mu ne ma waaw mais xam naa ne mënoo ko jënd ndax diis na paa bi wax na ma ne dangaa sonn man ko waaw mu ne ma laayante naa ba mu nekk juróom-ñaari kilo voilà juróom-ñaari kilo yi man ko ñaata la mu ne ma léegi daa nekk 7 junni ak juróomi téeméer léegi dama koy envoyé boo ma koy envoyé mais lépp li ma doon envoyé lépp nag man ak ñoom gisante wuñu mosuma leen a gis waaw moom mi daal laa ci mos a gis moom Cheikh Tidiane mi daal laa ci mos a gis Cheikh Tidiane kese laa ci mos a gis waaw ma daal di koy envoyé 17500 defal ko ci frais ak lépp na ko léegi jëndal guro mu jënd guro gi daal may woo waaw ma woowee nag dama léegi da ngay ñëw léegi fekk ma benn barak fa la biddiw ba feeñee benn barak laa ñëw bu timis jotee rek naa taal ñëw jël ma sax moto bi ma bàyyi moto bi foofu ma daal di paas dem ba benn barak woo ko mu ne ma nañ daje ci station bu bula bi station tali bi xonq bi station tali bi xonq bi mu ñu dem fa taxaw mu ne ma léegi ñëw nga ci station tali bi xonq bi léegi laajteel tali karo bi ma laajteel tali karo bi dem ba ca moom gis ko mu ñuy wooteen téléphone ba mu tàllal téléphone bi ma gis ko waaw mu yóbbu ma nag ci benn bërëb jaaxal na ma fa nag wax dëgg neex yàlla jaaxal na ma fa lool waaw ndax war na ma fa saaku xaalis war ñu ma sax xaalis bu ndaw war ñu ma sax xaalis Sénégal ak xaalis euro lañ mën xamu lan saaku ba mu fees dell affaire yaa ngi sa alal la ngeen nii wax daal ba ma d'accord léegi aco mu ne ma nag léegi loo fi yor man ko man yor ma fi daal mu ne ma yoroo fi benn 5000 francs sax boo ko mën a garanti man ko non yor ma 5000 francs mais maa ngi fay sama téléphone touche bii muy benn Samsung bu ndaw téléphone 2 puces Samsung yi ma jox ko ko ci samay puces jox ko mu ne ma da koy garanti fekk joxoon naa ko téléphone 1556 itel bu mag après ma joxal ko boobu pour garantie mu ne ma léegi loo yor man ko man daal fi nekk sama moto laa fi yor fi nekk nii mais bu ma gisee affaire bi daal sama man daal amatuma kii ndax bëri naa ay bor sama yaay yaakaar na ma ñi ma yaakaar bari nañ jamono ji neexul fi ñu doon liggéey ñu wàññi ñu suñu usine bi fii ñu wàññi ci 103 may taqale rek laa nekkee koor yëpp dama koo taqale léegi daal bi ma wane loolu dama léegi loo am comme looy jaay ma ne ko man daal fi nekk nii sama moto bi kese laa fi yorate fi nekk nii loo xamante ni daal moom laay xëy moom laay gonte moom laa lu jox muy benn Suzuki 100 yaa ngi dégg maa ngi dégg kay gars yi jàpp nañu ko ci ni ñu waxee ba niñ ko maanaam ni ñu fexee ba entrer en contact ak moom dugal ko ci xarxa fuufa di ko joxe biteel dem ba mel ne dañu koo moom te li muy wax ni Aba xëy na moom nga dégg de mais am na ci ñoo xam ne tey jii am na ku may envoyé SMS ne ma ñii woon nañ samay apprenti dégg nga man la am na ñu tëdd ci kaso bi xeet yu mel nii moo leen fa tëral jàpp nit muy jël alalam ak alalu jàmbur di la jox dem ba yëf yi ëppi loxo mujjee ca yoon déglool bi mu nekk ko sama moto bi laa fi yor te ci topp ma jox ko moto bi ñu ne ma garantie lay doon da ngay ñëw léegi boo tegee moto bi ñu woon ko kilifa yi bu ko kilifa yi bëggee ñu xayma ko daal di teg ñu xayma ko ne ñoom ci seen xaalis juróomi junni lay doon juróomi junni yi nee na juróomi dërëm lay doon ci suñu xaalis ñun nit ma ne waaw léegi nag fi nekk ni mu ne ma léegi fi nekk ni il faut ñu xoolaat luñ ciy dolli daal di xoolaat paa bi daal may woowaat mais moom paa bi ñoo may paasante paa bi daal may woo ne ma léegi affaire bi mu xoolee ba fanaan léegi juróom-ñaar fukki junni lañ ma laaj naa ko abbi même moo ko abbee sax nañ ma ko abal ma ne ko non man mënu ma ko abbi te xaw ma sax fan laa koy abbi déjà lii daal man mënu ma loolu vraiment paa bi xoolaat toog ne ma léegi moom am na ñaar fukki junni ak juróom dana ma ko defal léegi man naa jaayante fanweeri junni ma ne ko yàlla xam na ni man boo ma doon laaj fukki junni fi nekk nii man mënatuma ko génne yàlla xam na ko waaw man nag léegi dinaa taqale li ma gën a jaaxal mooy moto bi keroog bi ma ko taalee ba yóbbul leen ko barke Muhammad Rasulullah maa dawale moto bi si baxutaan yóbbul ko ba station tali bu xonq sama moto boo xamante ni ñi meew maa wax sax nit ñi nu mu demee fi nekk nii situation bi fi nekk nii maa ko dawale fi yóbbul leen ko jox ko moto bi jox ko këyit yi jox ko carte grise bi jox ko casque bi jox ko lépp mu ne ma léegi da ngay dem sa yoon ma taal dem bi ma ko joxee laa ko taalal mu taal yéeg man ma dëpp tourné mu ba léegi sax bu dugg ci total 68 bi ñëwaat si Baxutaan mais depuis lors nag ñoo ma daan woo mais fi ne nii maa leen di woo sax daanaka dañ may sewal duñ ma faale Cheikh Tidiane bi ma lay wax ne moom laa jox moto bi noonu ak yii ma lay jox ni te démb rek envoyé naa ko 15000 francs man ni ko 15000 yi mu ne fekk mu ne ma 15000 yi bu fexeel ba bu manqué buy ñëw man ni ko 15000 kese laa fi yor juste mu ne ma baax na dugalal man léegi naa ci génne frais yi man ko ma daal ko koy dugalal boobu ba léegi sama waa ji mënuma koo jot téléphone dama koy woo muy sonné du ma jël dama leen di jéem a enregistré pour bëgg la ko mën a envoyé pour amay preuve rek jublu ma ci lenn mais xam naa ni man daal toroxal nañ ma daal alal lañ ma proposé war nañ ma saaku xaalis bu fees dell ak ay euro saaku ceeb ba mu fees dell ak xaalis tegal nañ ma ko nii ma koy gis wax dëgg neex yàlla gis naa lii setale daal lañ ma laaj ak juróom-ñaari kayit yu weex ak juróom-ñaari fukki dërëm juróom-ñaari pièces yu fukki dërëm ak ñetti bekku suukar di daal laa yóbbu
ak benn kilo pomme ak benn kilo banana yii daal lañ ma laajoon comme sarax lii daal lañ ma xooy ma gis ko waaw bi ma ñëwee nag fi nekk ni man leen léegi fi nekk ni man daal sama moto bi laa fi yor pour ma jéem koo jaay indi ko waaw fi nekk nii moto bi daal su ma ko jaayoon indil leen ko waaw jaay moto bi jéem naa ko jaay sax wax dëgg neex yàlla jéem naa ko jaay wax dëgg neex yàlla jéem naa ko jaay yàlla xam na ko xaw ma sax lu tax man di ko jaay mais man jéem naa ko sax jaay mu të waaw après la ma ne léegi machine bi léegi fi nekk nii dañ ko jox jinne yi ñoom dañ ko xayma moto bi nga xamante ne nag man moom laa doon xëyee di ci gont di ci dox samay soxla di ci tukki di dem njaaree ma ko dikk fi nekk nii ma dem jébbal ko mënu ma leen ni fii la dëkk mënu ma leen ni mooy kii Cheikh Tidiane daal laa xam ci moom mais paa bi moo ma booleeg moom waaw fii daal laa xam ne daal yam naa fa man daal ak nu mu mën a demee man bu message bi sax jàllee bi xalaas man sama moto naa ko jotaat rek man lépp lu ma ci ñàkk moom garaawul. waaw léegi jinne yi ñoo xayma moto bi. ne ko ñaata la mën a jar xanaa jinne yi da ci am ay mécanicien ak ay ñoo xam ay cascadeur. mais Ndiaye sa téléphone. waaw téléphone Aba. wala téléphone Ban wala 150 17 fii ak ngoon di nga fi jot koo xamante ni këram dem na ci lii. wala xam na koo xamante ni ma nga ca kaso ba ndax lii. ñoom kay mën nañ la ko envoyer rek ci 77 757 xam naa ñoo xam ne ña nga ca kaso ba di am lan teg yoon. lii lañ leen def. mais jàngat bu njëkk bi rek. mooy nañu xam ne xaalis dañ koy liggéey. teraanga. dañ koy liggéey. buñ la jekkoon ak jekku nañu la. parce que la ñu lay wan début bi ba nga ñeme leen du doon dañ lay defal xaalis mais danañ la def loo xam ne après buñ la waxoon ne boo deewee ñu dekkal la sax nga tëdd ne rey leen ma. mais nañu jiital suñu xel ci ne xaalis boo ko bëggee am danga koy liggéey. jox may banaan ak bekk suukar ak xorom poolek lu mu ci mën di doon fii rek lay mujjee. benn bis topp mooy Aba man xam lu mu mënta comprendre. noonu nit ñëwee naan la dama lay ñaanal fan wu gudd wala mu ñëw naan la dama lay ñaanal xaalis te moom amu ko. ah ñaata nit ñoo fi dem ci nit naan ko wéy sama yaram bi daa jagari damaa tooy damaa mel ni dañ maa sëf te yow yaa ngi ko fekk mu soj. waaye yow man soj nu mun ta faj. Njaay man biir ma doon bëgg a rey biir. waaw ñetti at biir di ma yóbbu fu ne. nu yóbbu ma dëkk bu sori lan ma yóbbu pour paa bu fa mën biir di moo ci biir rang ba ma fa fekk Njaay ba nu toogee di xaar paa bi ba benn waay ñëw ñu ne ko waa paa bi xanaa moom tey mu ne paa bi fan yëpp biir a ko sonal.